comme en tout cas laal la fi dafa xat moo tax. donc émotion bi patriote yi di dégager moom moo njëkk a doy waar tey da nga ciy dekk nit micro du sax mun a wax parce que li nga xamante ni moom lay yëg du ko sax mun a exprimer wu te ñun xoolal diggante bi ñuy egseeg bi nit ñi di. ful amutoon benn nit. amul écart. donc mu mel ni ku ko yëg rek da ngaa bàyyi sa li ngay def yëpp ñëw dugg fi nga xamante ne moom mooy cité kër góor gi xëy na rendez-vous la boo xam ne ñoom yàgg nañ ko xaar. kay wanal ma li nga xam ne moom mooy oto bi noonu si oto baa ngi noonu xanaa oto bi ñàkkul ne moom la ñu war a jëli oto bi moom la ñu war a jëli ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko Fallou avancé si kanam nga wanal ma li nga xam ni mooy oto boobu ngeen di seen oto boobu nga xam ne voilà oto bi waaw. gëjoon na génn mais tey gis nga ko jamono ji ñu ngi fexe ni ñu ko génnewee sûrement moom moo war a récupérer ji. moom moo war a dem jël ji Ousmane Sonko waaw gis ngeen ko noonu gis nga li nga xam ne moom la. gaa yaa ngi dem pour jëli Ousmane Sonko. voilà gis ngeen ko. voilà garde rapprochée yi ñu ngi noonu di dem jëli Ousmane Sonko. ñu ngi noonu di dem récupérer ji Ousmane Sonko gis ngeen sécurité bi noonu. donc yéen a ngi gis noonu oto Ousmane Sonko bi ko war a jëli ji Cap Manuel oto ba daanaka mu ngi noonu. voilà GMC Ousmane Sonko bi tamit mu ngi ne oto bii nga xam ne Ousmane Sonko saa bu daan dem tribunal gis ngeen garde corps am bi Momo nee na gaay pousse Momo gis ngeen gaa yaa ngi ziar oto bi gaa yi nee na dañuy ziar oto bi mooy marque GMC bi nga xam ne Ousmane Sonko saa bu daan dem tribunal saa bu daan dem wuy ji bi la daan dugg lii doy na waar fi mu ne nii gaa ñi dem nañ jël ji Ousmane Sonko kon laal la. gis nga sécurité bi rek li ñu daj. waaw pour mën a génnee oto yi. mën a récupérer ji ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko xam nga sànq bi ñuy door a egsi maa ngi naan la Waly. waaw oto bi ba mu gëjee génn yàgg na trop. donc su génnee rek y a quelque chose. gis nga convoi bi ñoo ngi nii di dem fi nga xam ne moom mooy Cap Manuel xëy na Ousmane Sonko du yàgg dara dinañ ko gisaat biir cité kër góor gi mais en tout cas ñi patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nee nañu duñu fi jógee tant que gisuñu Ousmane Sonko mu ñibbi si ñu saafonteeg moom doog a delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy seen i activité en tout cas mun nañu wax ni lu àdduna yàqamti woon la lu patriote yi yàqamti woon la dafa feeñ ba ci li nga xamante ne moom mooy seen i ay réaction tey ñu war a continuer li nga xamante ne moom mooy seen campagne électorale Waly tey mooy nekk 5e jour ci li nga xamante ne moom mooy campagne bi donc gis nga ba tey fii ful bi dañuy gën a yokku nit yaa ngi gën a ñëw ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu sécurité bi dem nañu récupérer ji Ousmane Sonko mu xaarandi rek fi nekk ay simili fan la waanante di mujjee gi gëtal en attendant nga continuer jël réaction patriote yi ci ambiance bi am fii d'accord am na solo lan la wax nga wax ju am solo jëmale ko si oto bi nga xam ne moom moo romb noonu ñu continuer rek daal di jël réaction yi nga xam ne ñoom ñoo nekk